asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo yi ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. Vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la moom ay quelques courriers yoo xam ni ñëw nañ avant ñuy ñëw nag ci courrier AdSense yi ñu ñëw tuuti ci actualité sénégalaise mooy lan mooy li nga xam ne mooy politique. Voilà ñuy dellu di gën a ñaax rek ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan comme nag élection yi moom jege si na voilà. yaakaar naa le 17 la kenn ku si nekk nga préparer sa carte électeur xool ki nga xamante ni doy na la pour mu représenter la assemblée waa nga jëm ko votel waaw te xam ni comme moo fi nekk en attendant ñu def ko rek voilà donte assemblée moom la yàlla xam doy na voilà comme ni ngeen ko xamee mais nag kenn ku si nekk nga def sa devoir bi nga xam ne mooy sa devoir citoyen mooy élection bu jotee ki nga xam ne yaakaar nga ni bu teewee assemblée dina la fa waxal li nga bëgg réew mi dégg ko li nga bëgg njiitu réew mi dégg ko dina la ko waxal nga sànni ko sa carte voilà léegi nag que le meilleur gagne après tamit assemblée ku fa munti am majorité tam ay sénégalais rek ñoo fay nekk député yooyu boo leen dajalee député pouvoir député opposition ñoom ñëpp ay député Sénégal lañ voilà kon yaakaar naa ci élection yi du jar tojante ay bopp comme ni ñu leen ko waxoon ci vidéo ba ab yàggul képp koo ci xam ne faral nga nit tamit jarul nga ci xeex pour moom jarul ngay reyante pour moom jarul ngay def maanaam acte yoo xam ne ay acte barbarie la maanaam di def yëfi dof ngir ab politicien ak politicien bu mu mënti doon jarta def yëfi dof voilà yow faral ko jàpp nga ni li muy wax convaincre na la moom nga gis ni leader bu baax la kii vraiment daal am nga ci moom confiance te confiance rek la ñuy am si ñoom confiance nga am ci moom confiance léegi bu élection jotee nga jël sa carte nga dem nga sànnil ko kooku nga am confiance ñi si des nag après nga maandu si ñoom bañ leen a nekk di leen xas publiquement di wax si ñoom parce que koo xas rek am na ku ko bëgg koo xam ne bu la déggee su la mënta tontu dana la saaga wala mu xas koo xam ne yaakaar na bëgg ko par exemple tey su fekkee da nga bëgg Sonko trop nga xas Amadou Ba publiquement am na ku ko dégg koo xam ne dafa bëgg Amadou Ba moom lan la mën a def pour lu la metti yow du la xas yow de day dem xas Sonko pour yow nga am lu la metti voilà su fekkee yow tam da nga bëgg Amadou Ba trop nga xas Sonko publiquement nit dégg ko moom it même chose lay def même réaction lay def voilà sa leader lay xas rek voilà day xas Amadou Ba pour nga mer comprendre nga wala kay xas Sonko pour nga mer et cetera coow li na kur te fekk loolu du ko jar parce que bu ngeen seetloo benn affaire yàgg naa ko wax nag ba mu ko dalee wax daal naka daaw wala daaw jéeg maa ngi koy wax am nañu si yow ñoo xam ne dinañ ci seetlu di ci jàngee parce que comme yàlla li muy wax si alxuraan rek maanaam nit ñi dañoo war a di utiliser seen xel yi di seetantal di seetlu di xool di def ay calcul ak ay analyse mais malheureusement ñu bëri bu ñu bëggee dañuy gumba tax lu te du noonu voilà bëgg naa ni rek sama yoon ci lu mu def baax na nit ku nite du fonctionner noonu voilà nit loo ko bëgg leader politique la del càmbar ay waxam di càmbar ay jëfam comprendre nga ba xam dal na sa xel comprendre nga ak tam ndax tege na ci dëgg tege tam ci lu yenu maanaa boobaa nga koy continuer topp su fekkee yaa ngi càmbar ay action yi muy def tegawul ci yoon wax yi muy wax tegawul ci yoon yaa xayti après nga continuer di ko topp tamit loolu bu yàggee dafay mel ni li ma gis si dëkk bi léegi ñuy def muy ñii tuddee groupe bi tudde groupe bale ay xar groupe bee tudde groupe bee dof yi maanaam ñii ñu tudde leen kër dof yi ñii kër xar yi ñii xar yi ñii dof yi réew moo xam nag ay dof ak ay xar ñoo ko séq réew moom du gaaw a développé réew moom du gaaw a développé réew moo xam ni ay xar ak ay dof ñoo ko dëkkee waaw du gaaw a développé man nag heureusement yàlla dimbal na ma bokk ma ci groupe dof yi bokk ma ci groupe xar yi voilà man ci groupe sénégalais yi nit si groupe nit ñi laa bokk muy sénégalais yi voilà parce que faralu ma pouvoir faralu ma opposition parce que ñoom ñëpp kenn si ñoom amul ma njëriñ direct voilà donte li ñuy def day am impact sama dund waaye kenn si ñoom jaralu ma xuloo jaralu ma werante jaralu ma noonu ak kenn si ñoom jaralu ma tojante bopp kenn si ñoom jaralu ma jóg sees bi ma toog dem si tali bi taxaw di la déglu ngay wax waaw télé bi daal doy na en tout cas journal campagne bu commencé dinaa dem toog RTS déglu leen bañ jeexal voilà bu njëkk bi ak bu mujj bi waaw man noonu laay suivre campagne waane génn fii dox 100 mètres moom dem di xooli ab politicien wala di ko topp du ma ko def mais nag lu nekk tolluwaay la xëy na tolluwaay ak si nit ñi tam yemuñu xëy na am ñoo xam ne seen tolluwaay foofu la toll ñu koy def waaw loolu la ak ñoo xam ni peut-être seen i intérêt da ci nekk ñu koy def voilà waxuma nag youtubeurs yi nga xam dañuy dem di couvrir ñoom bokkulee parce que seen liggéey moo laaj loolu mais ñi ciy topp nii topp pour topp rek waaw ñooñu tax may wax quoi voilà bu ngeen seetloo bu baax bu ngeen gisee meeting bu amee ngeen gis fa benn leader politique bu ngeen seetloo du ngeen fa gis njabootam direct gi nekk biir këram ay surtout ay doom du ngeen ko fa gis bu ngeen xoolee meetingu Amadou Ba yi da ngeen gis ay xale yu am 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans mais doomu Amadou Ba est-ce que di ngeen ko fa gis du ngeen ko fa gis
bu ngeen xoolee mitinu Sonko yi da ngeen fay gis Sonko da ngeen fa gis yeneen jeunes yu am 17 ans 18 ans 19 ans est-ce que di ngeen fa gis ay doomu Sonko du ngeen leen gis si mitin yi instant bi ngeen di yéen jeunes yi instant bi ngeen di topp leader politique yi ñëw seen mitin yi instant boobu ñoom seen doom yi ñu ngi dem di jàngi voilà parce que nekkuñu vacances ñu ngi si année scolaire nit ñi di jàngi campagne bi nekk 21 jours leader bu ciy def campagne ak heure boo munti def campagne moo xam 8 heures ci suba moo xam 5 heures ci ngoon moo xam minuit jeunes yi am 15 ans 16 ans 17 ans 18 ans 19 ans ba 35 ans fees dell ci ñi la wër ma ci jël ñaar ñi nga xam ni parce que ñoom la ëpp ñu ñuy topp muy Sonko ak Amadou Ba fu ñu dem jeunes yi dañ fay fees dell ñoom waroon nañuy def meeting ba ñu toog ñu ne waaye jeunes yi yéen xanaa da ngeen a jàngiwul mais la moo tax heure bi nekk heure jàng ngeen fees fi dell nii bu doon midi bu doon kam midi ni dañ koy def weekend ma comprendre mais dañuy meeting ci biir semaine bi yëpp ñu bëri ñu leen topp am ñu am dañoo war a jàngi école heure boobu waruñu nekk ci ay meeting parce que ay nit defuñu dara wala li ñuy def maanaam toppi politicien bi da leen a gënal par contre heure boobu ñoom seen doom yi anañu ñoo ngi dem di jàngi uti xam-xam après yow mi leen topp ci meeting yi nag yow nekk jeune man jeune bi laay waxal jeune moom parce que jeune mooy avenir dëkk moom jeune yi ñoom intéressé yow jeune bi am 15 ans wala 16 ans 17 ans nga war a jàngi nga négliger jàng bi topp si meeting yi leader yi nga topp noonu si meeting yi seen doom yi instant boobu nekkuñu si meeting bi dem leen jàngi wala bu ñu ñëw ci meeting daf mun na ñëw benn acte de présence si benn meeting wala ñaar mais du ñu def seen papa yi fu ñu meeting ñu ñëw ñi ngi dem jàngi parce que xam-xam la ñuy ut xam nañ ëllëg liy tax ñu mën a am yenn position ci réew mi xam-xam moo leen ko mun may dëgg xam-xam moo la ko mun may voilà léegi nag instant boobu après bu demee ba yaa ngi ñoom ngeen dem ba nekk mag comprendre nga même chose mooy répété wu ñoom dinañ am dessus ci sa kaw parce que dinañ am ci xam-xam loo xam ne amoo ko parce que ñoom bañ doon jàng yow yaa ngi toppoon seen ginnaaw papa di daw ci ay meeting loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax voilà du tere na nga faral ko la neex bu vote jotee nga voteel ko voilà rawatina jeune boo xam ne am nga 15 ans amoo carte électeur yow voté woo parce que mënoo voté parce que doo majeur amoo carte d'identité amoo carte électeur ba pare yaa ngi war a jàngi ba pare nga négliger sa jàng dem di topp ci ay meeting loolu leader politique yi ñoo ko war a bañ ci boppam ñoo waroon taxaw ne suñu meeting bëgguñu fa gis ku amul plus de 18 ans ku amul plus de 18 ans bul ñëw ci meeting yi man yaakaar naa solo lañ ko war a boole ci loi électorale meeting bu amatee képp ku amul 18 ans jëm kaw bu fa sa tànk tege voilà loolu dañ ko waroon boole ci loi yi parce que man loolu seetlu boobu def naa ko ci li nga xamante ni mooy meeting yi am ci réew mi te loolu je crois mënoon na ñàkk quoi voilà parce que Abbas Fall bi muy wootee ne kuy ñëw suba indi nangam ak nangam bu ñu gars yi doon ñëw di yóbbu loolu doomam di ngeen ko fa gis fa ñuy dóorante ay jaasi du ngeen fa gis doomam loolu da leen di réfléchir bu baax politiciens yi affaire yi fa muy taqar naa samay problème seen njaboot yi du ngeen leen fa gis loolu da leen ci bàyyi xel képp ku nekk jeune bàyyi ci xel mag moo xam nag moom jëmm nga moom yaa xam voilà mais jeune bi nga xam ne peut-être xelam eggagul fenn fi muy bañ a topp politiciens yi ba mu ëpp ñuy sacrifier sa dund waaw parce que loolu da koo jarul tamit voilà loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax bu dee suñ mbokk youtubeurs yi nag moom liñ ciy wax rek mooy ngeen di def prudence parce que convoi politiciens yi souvent day am danañ ko wax ci benn vidéo bi ñu ko waxee def 2 jours gis nga am na ay affaires yu am ci ay convoi ñi si blessé ñu ñaan yàlla yëkkati leen ak jàmm ñi si ñàkk seen bakkan tam yàlla yërëm leen xare leen àjjana ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam mais yéen ñi daal nekk ay youtubeur topp politiciens yi ak ay journalistes bàyyi leen ci xel bu baax a baax dee leen jël seen ay précautions balaa ngeen di doom dem ci caravane yi parce que caravane yi dafa bëri affaire yu ci rax quoi voilà moo tax dee leen ci bàyyi xel bu baax a baax loolu dinañ ci am solo léegi nag ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy courrier AdSense yi courrier bi nga xamante ni moom moo si jiitu muy Mohamed Gueye waaw sa courrier moom yaakaar naa sa doon na ma ko laaj démb je crois Mohamed Gueye waaw sa courrier bi ñëw na ak Thierno Sall yow tam sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Ousmane Kouta sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Mass Jonn sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Ibou Senghor sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Mamadou Siraji Diaw sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Baye Massayer Silla sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Papa Dile Gueye sa courrier ñëw na El Hadj Yuxum Gueye sa courrier AdSense ñëw loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ni ñëw na fi waaw li ñuy tàggatoo vidéo bi rek mooy xam naa ci maanaam politique de manière générale
Sonko moom moomee vent voilà moomee vent nag boo ko déggee vent ngelaw la mooy day daw bis dina ñëw mu wëlbatiku daw jëm feneen voilà moo tax boo moomee vent tamit da ngay bañ a écraser gars yi voilà xam naa Sonko muy bañ a écraser gars yi moomee vent bu mu tax ngay écraser waate quoi fu mu nekk nii moom boo xoolee ñëpp ci réew moom lañ jox bopp moom la ñuy déglu lu mu leen wax baax na fu mu leen ni jëm ñu jëm parce que loolu la yàlla dogal yàlla léeg-léeg day dogal ay nit ñoo xamante ni maanaam daal ñoom la nit ñi di jublu ñëpp sax bu dee 100 nag 100 yëpp duñu leen jublu mais majorité bi dañu leen di jublu loolu yàlla moo koy def moo koy may nit ku ko nangu loolu la yàlla def ku ko nangu loolu la yàlla def même boo àndee ci li muy def ak li muy di wax loolu la am boo ci àndul tam looloo am waane nag muy bàyyi xel ni moomee vent question de temps la moomee vent temps la am na temps buy jot vent bi day détourner dem uppi feneen voilà période bi nga moomee vent nag ngay bañ a écraser gars yi voilà di bañ a écraser gars yi ay 1000 milliards moomee vent bu mu tax tamit ngay teg gars yi lu ñu àttadul di indi ay 1000 milliards di ko teg ay nit moom loolu nit ñi àttanuñ ko 1000 milliards dafa diis voilà xam naa bu ko wàññiwoon tuuti dina baax voilà loolu tam daal dafa mat a bàyyi xel képp ku mës a ku munti moomee vent bis dina ñëw dootoo moomee vent kon période bi nga moomee vent del sóoraale maanaam bu vent bi waree tourner am nay jamono Abdoulaye Wade moome woon vent am ay jamono Macky Sall moomee vent avant loolu am na ñeneen pour bañ a guddal comprendre que fi mu ne nii Sonko moom moomee vent du président mais moom moomee vent voilà ba heure bi yàlla di tourner vent di ko jëmale fa dem waaw loolu mooy li yàlla kon nag comme moom moomee vent ñu ngi koy ñaanal moom même bu ñu àndul ak moom ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko wér yàlla defal ko xel mu sell yàlla defal ko mu def Sénégal avant lépp liñ naan la patrie avant le parti yàlla na ko yàlla defal lool ci boppam yàlla defal ko tamit kenn bañ koo mën a détourner ci li muy wax ne moom la bëgg muy développer Sénégal parce que bu suqalee Sénégal ñun ñëpp dinañ ci bénéficier wu su suuxeelee Sénégal ñun ñëpp dañ ciy loru kon yàlla na suqali Sénégal loolu mooy li nga xam ne moom lañ koy ñaanal li si des nag yëpp ay waxu politicienne moom je crois dafa bari ba nga xamante ni daanaka mën nañ koo wàññi ci discours yi nga xam dafay am ci langue politique gi voilà te jublu ci li nga xamante ni démb dama seetaan journal ministre bi yor affaire je crois affaire industrie la ak yi demee noonu ak ministre des forces armées parce que démb affaire journée am na forces armées lu ñu doon def ñuy signé benn convention pour ñoom ñaar ñuy def collaboration parce que dañoo ne armée bi dañoo nekk ci phase maanaam industrialisation ak modernisation wàllum technologie donte ñi ngi si sax mais pour gën ko yokk léegi ñu signé convention ñoom ñaar si convention boobu nag dafa am partenaire buñ ci àndal boo xam ni waa Corée la partenaire yoo xam dañoo bëgg a ubbi benn usine boo xam ne Mbàkke lañ ko def usine boobu dafay defar ay matériel militaire surtout lu jëm ci ay véhicules militaires comprendre nga waa Corée ñoo war a piloter affaire boobu ki nga xam ne moo représenté délégation Corée bi mu jëlee parole daf ne maanaam du technologie ak savoir faire ak defar kese la ñuy indi mais dinañ indiwaale culture liggéey man bi mu waxee loolu ma ne waa ji de xas nañu xasu borom xam-xam la ñu xas mais xas nañu parce que dafa mel ni kon ñi mu doon waxal noonu muy gouvernement bi ak Sénégal culture liggéey daf fee des mu ne du savoir faire maanaam technologie rek la ñuy indi mais dinañ indiwaal tam culture du travail voilà extrait bi daa leen ko tegal ci vidéo bi mu tëj ko ngeen déglu ko bu baax comme nag waa Corée nga xam ne am na ay jamono ñun Sénégal ñoo leen gënoon développé jamono yi am indépendance ñun ñoo rawoon Corée comprendre nga waa Corée bu ñu toogee ba tey ñoom ñoo ñëw dañu ubbi usine buy defar ay oto fii Mbàkke pour suñu armée mën ci bénéficier wu ki jiite seen délégation de di non seulement dañuy indil technologie mais dinañu indil tam culture travail maanaam pour fexe nit ñi tam bëgg liggéey di ko def kon loolu je crois tardement bu mag la si ñun mu nekk leçon boo xam ne tam lu ñu war a tirer la ba boo liggéey fii ak 5 ans 10 ans 15 ans benn nit du jóge beneen réew di ñu wax daf ñuy indil culture du travail voilà loolu am solo ñu mat ci bàyyi xel képp koo am si yéen seetaan na vidéo ba mu jeex xaw na gudd mais seetaan na ko ba egsi fii extrait bi ma leen tegal nii na ko déglu dana si bàyyi xel bu baax a baax jërëjëf. Cette unité industrielle sera installée dans la zone de Mbacké Touba dans la région de Diourbel. Quelques 200 hectares sont mis à la disposition de l'entreprise dénommée Industrie Sénégal Véhicules Militaires, ICVM. En travaillant ensemble, les Coréens voudraient partager non seulement la transmission de technologies matérielles, mais aussi la mentalité, la culture du travail.
Au-delà de la production d'équipements en tout genre, l'usine permettra d'accroître les capacités opérationnelles et tactiques des forces de défense et de sécurité du Sénégal.